الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ban sante buur bi yàlla subhanahu wa taala julli ci yonenteem ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñoo ngi leen baal xaq di sàkku ci yéen ngeen baal ñu xaq baax di am ak mbégte ak kontaan dajawaat ci bis bu màgg bi di yawmul juma bërëb bu màgg bi ak ci waxtu bu màgg wi di ñaan lépp lu ñu ci jaamu yàlla buur bi subhanahu wa taala nangul ñu ko te daal ñu koy fulal lépp loo xam ne njuumte la ñu def ko sunu borom subhanahu wa taala daal ñu koy jégal ñu ñëwaat nag tey ci waxtaanu aljuma ji comme ni ñu ko baaxoo di defee jamono ju ne defaat ak fàttali diggante jullit bi ak mbokkum jullitam la nga xam ne njariñ la ñu daal koy fàttali ndax ëllëg mën koo jariñ ci dem jëfe ko la nga xam ne safaan la ñu daal koy fàttali mu bañ caa teg ab tànkam ndax bu ëllëgee mu bañ caa teguwaat moo taxoon tey ñu indoon benn tomb te moo di xew-xew yi nga xam ne mi ngi xew ci kaw télé bi te fan yi mu bari lool ba ay doomu aadama di ci ñàkk seen bakkan mu bari lool muy accident yi nga xam ne mi ngi faral di xew léeg-léeg day toll benn période boo xam ne nii yëf yi dafay tegaloo lool waaye Sénégal moom benn fan ñaari fan lañ koy coow mu jeex ñu daal di del ci leneen daanaka daan nga toog période boo xam ne daawu ko dégg mais léegi daanaka nga toog semaine boo xam ne nii déggoo ab accident am na ñaar ñett ñeent léeg-léeg mu dem ba fukk ak juróom faatu nañ ci loolu léegi dem nañ ba miin ko daanaka léegi bu amee sax nekkatul lu jaaxal kenn loolu nag jar na ak taxaw seetlu gannaaw dogalu yàlla la ñu xool yëf yi fan la bàyyeekoo teg ay solution man koo wàññi dëgg la nag lépp dañ koy teg ci loxo yàlla ndax lépp lu xew moom dañ koy delloo ci loxo yàlla waaye buñ gisee ne kat ab loxo dugg na ca boobule loxo war nañ koo seppi ba mu wàññi mbir moomu wala ba mu dindi mbir moomu ndax am na ñoo xam ne kat ñi ngi dund waaye seen bakkan buñ koy ñàkk yàlla dogal na bu yàgg ña ngi ko war a ñàkk ci accident loolu kenn mënu ci dara waaye teewul nag accident yooyu bu xewee buñ ko càmbaree ba pare daneen gis ne léeg-léeg la koy waral loxob doomu aadama da cay dugg bu baax a baax a baax loo war na ab jàngat ba ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo daamaar yi ak ñi nekk ci kaw tali ñu man di ko wattandiku bu baax a baax ndax bakkanub doomu aadama dafa foor alxuraan mooy wax ne képp ku rey benn bakkan yaa ngi mel ni rey nga àdduna bi yëpp tukkal nga àdduna bi yëpp képp koo xam ne tamit dundal nga benn bakkan yaa ngi mel ni dundal nga àdduna bi yëpp ñëwaat na ci ay ahadis yoo xam ne boo ko boolee maanaa ba lam lay jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko moo di kaaba gi li muy màgg-màgg li muy tedd ñun ñëpp liñ bëgg mooy dem siyaare ko bakkanu doomu aadama gën a foor nga jëloon kaaba gi toj ko def ko dóom moo gën a woyof nga jël bakkanu doomu aadama te li ñuy jëlee bakkanu doomu aadama léegi dafa yomb lool ci accident yoo xam ne buñ la ko nettalee daanaka sax reetaan ngay njëkk a def ndax yëf yéenam yi bindoo lan jàpp ne nag bokk na ci li war a accident yi bu baax a baax ci kaw tali bi ba tëg jiitu rek mooy ak ñàkk yar kaw tali bi moom ku fi nekk nga wax ko wala nga ñàkkaa wax moo xam nga bokk ci acteurs yi wala bokkoo ci waaye gis nga ne ci kaw tali bi moom ak ñàkk yar bu mat sëkk da ci am ndax dara mënut a justifier nga gis nit kuy dawal bam neex ko mu jël boolu ceebam teg ci direction bi ne day dawal boole ko di lekk loolu moom kenn mënu ko expliquer lu du ak yaradu kenn mënut a imaginer tamit nga gis ñaari bus yi daw ci kaw tali di njëkkante te bus ku ne xam ne mën naa def ba 70 personnes ñaari bus benn bu ne def 70 personnes ñi koy dawal nekk ci kaw tali bi di fo di jàppante ay nopp ak di wéqante loolu kenn mënu kaa expliquer lu dul ak ñàkk yar dong la te ñi koy def ñëpp nag danoo xamut responsabilité bi nga xam ne moom moo ci nekk moo tax ñoom danoo jàpp ne li ñu yore weñ la nan ko dawal suñu àggee baax na nit ñi ci nekk garaaw
ba yow client bi nekk ci biir oto bi sax boo gisee chauffeur bi sax di doxale noo xam ne nii wuru kaa doxale boo ko waxee sax da ngay gis ne dafa mer. fii boo duggoon ci oto gis ne chauffeur bi mi ngi dawal te ni muy dawee jaarul yoon boo na ko yow kat ni ngay dawalee baaxul soo moytu mu sànni la loxo soo moytu mu ne la man ba ma dalee dawal yàgg na. ñu bari ci ñoom mën nañoo dawal kenn wéranti ko waaye formation la namut. formation ak mën a dawal bokkuñu. nit war naa mën a dawal bu baax a baax fu ne mu mën faa dugal oto génne ko waaye formation bi la mu formation bi nag moom moo lay jàngal responsabilité bi nga xam ne mooy masuule bi nga xam ne moom mooy yanu. ndax yore daamaar goo xam ne ñu nekk ca biir mat nañ juróom fukk wala ëpp nañ yow nga doon gone goo xam ne nii say at bu matee ci ñaar fukk ci la yam ngay fowee seeni bakkan ba accident nar caa am ay doomi aadama yu bari nar caa ñàkk seen bakkan mën ngaa dawal loolu kenn wérantewu ko waaye tamit formation da caa bokk. formation bi nag bokk na ci mooy ñu yer leen. nit bala ngaa mën a dawal oto dëgg da ngaa war a am ak yar. fii nag da ngay dem rek lijjanti am na ñoo xam ne sax ñi ngi permis te mënuñoo dawal. Sénégal nga gis ku yore permis te mënut a dawal. am na ñu mën a dawal ba ñu jox leen seeni kayit waaye ku ne xam ne ni ab yar amuñ ci. bala nga koo xam te nga jaar ci kaw tali bi ngay bëgg a jéggi benn oto may la beneen oto ñëwaat bu la naree laal boo taxawee naan ko lii lan lañ njëkk a def mooy daggal aw saaga. dagg saaga moom jëmali ko ci nit moom lu yomb la ci ñoom te xamuñu ne nit ñi bokkuñu yem. am na ñoo xam ne mën nga leen a saaga mu yomb lool ci yow waaye bis dina ñëw nga saaga koo xam ne foofu la sa àdduna di yàqoo ba faaw. bari na tey ñuy jëfandikoo oto yi di ko dawal wala di ci lang tey seen àdduna yàqoo na bu yàgg boo toppee tànk ya moom moo di danoo saaga kilifa wala ñu jànni kilifa. te am na ñoo xam ne ku leen déclarer guerre sunu borom nga déclarer guerre. kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax moo xam ci mbirum zahir la wala ci mbirum baatin. boo waxee tamit borom oto yi danga ci laalaale tuuti ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal sareet ci dëkk bi ñii waral accident yi ci la bokk. te la plupart li ci ëpp mooy ay gone yu ndaw rawatina dëkk bu sell bii di Touba. loolu moom waroon naa amee fu ne ba mu des Touba. Touba ngay xëy 8 heures ay gone yoo xam ne nii danoo war a dem jàngi ca daara ja danoo war a dem ca école ba jàngi am 17 ans wala sax motaluñu ko 15 ans nga gis leen ñuy dawal di dawal mbaam wala seret te seret bi moo leen ëpp doole mbaam bi moo leen ëpp doole ñu sëf ca lu diis bu saaraanee wutali ay nit duñ ko mën a téye bu ko defee mu dal ci kaw yu nit ñu ne ndogalu yàlla la. boo demee ci yenn réew yu développé yi bala ñu laa jox ab seret wala ab oto nga fay dawal dafa am ay at yoo xam ne moom nga war a am. fii ne gone lum ndaw nga gis ko mu yore seret wala mbaam bu tiitee ba jëm ci benn boor moom sax du am maîtrise pour mën koo téye bu saaraane bu fa fekkee ay nit mën na leen a gaañ. kon loolu musiba la boo xam ne nii wàcc na bu baax ci sunu réew mi rawatina ak ci ba sunu gox bii di Touba. bokk na tamit ci li nga xam ne mooy waral accident yi am ci kaw tali mooy négligence maanaam garawut. tey ngay gis ab oto boo xam ne nii mi ngi daw romb la di daw moom mi dawal oto bi xam na ne oto bi am na lu ci yàq waaye danaan fa ma jëm soriwul garaw naa dem ba àgg defar ko. loolu moom lu ñuy wax la waaye tamit lu dund la. demoo naan fi bàqee ci benn denc oto bi ñu yóbbu camion mais camion yi ñu dagg daa dem ba tolla code si seex bi am lu ne teel ci oto bi ndeke boobu weñ gi nekk ci suuf oto yi ca tee ñaari pneu yi moom moo commencé dagg. chauffeur bi wàcc xool ko daal ne garawut nan dem ba mu demee bay tolla pencum suñu soin bu ci la affaire bi ne teel jëmmi weñ gi boole ñaari pneu moom moo dagg benn pneu bi daal di dal fële. heureusement nag oto bi daal di daanu ci wetu garab gi kenn gaañu waaye loolu imagine ne bu fekkoon tey ci ay nit la dal wala bu fekkoon tey ñi ci nekk gaañu nan danaa ndogalu yàlla mu jeex. te pourtant moom chauffeur bi de wàcc na ba xool ko ba ne garawut ndekete yoolu garaaw a garaaw la. waaye négligence boobu ni mu amee ci ñiy dawal noonu la amee ci takk der yi nga xam ne ñooy taxaw ci kaw tali bi léegi-léegi ab oto romb la yow li ngay njëkk a wax moo ne oto bi moom xanaa police yi gisu ko ndax am na oto yoo xam ne wax dëgg yàlla jaay ko feeraay donc nga war ci ñoom nag waaye am na oto yoo xam ne ci réewum normal moom waruñu caa daw. léegi-léegi ab oto romb la ñu ne oto bi sax li gën a garaaw sax mooy oto bi nit lay sëf même oto bu dee sëfut bu dee deful accident sax waaye dugg ci sax day danse boo ci duggee yaa ngi gis xool li toj yaag feer baag lépp mën na laa lonk sax nga amee ci ay gaañu nga gis ko fii muy daw romb ab policier au lieu que mu taxaw la ko ne sa oto bi kat dara manqué na ci defar ko waaye déedéet boo ñëwee dégg naa danaa la julil ñaari raak yi dégg naa 1000 francs la wala ñu ne julil ñeenti raak bu ko defee nga joxe
oto boobu nag nga xam ne wurta daw yow takk der bi mu romb la waa jox la 1000 francs wala 2000 nga bàyyi ko mu dem na la wër ne bu defee accident nga xam ne yow ci responsabilité yi ci nga bokk. takk der liñ la wax mooy taxawal ci kaw tali bi ku la romb di dawal te wurta dawal ne ko wàccal bul dawal, ku la romb tamit di dawal mën naa dawal waaye la muy dawal baaxut ne ko kaay gaare defar sa oto ba pare. loolu da nga koy gis bu baax a baax ci sunu gox-goxaan yi ay nit ñoo xam ne ni tamit seenu dawal dafa des. am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla boo xoolee xam nga ne ñii mënuñoo dawal. Sénégal ngay gis nit kuy dawal nga ne ko saa yow kañ nga mën a dawal mu ne réew mi daal da ngay am fit rek. loolu bëri na lu ñu koy wax kañ nga mën a dawal wala nga fan nga jàngi oto ñu ne saa yi réew mi de moom saa da ngay am fit rek. nga xam ne oto bee nekk ci kër gi garant bi léeg-léeg mu ne la arrêté léeg-léeg mu ne la ñëwal nga kalaj ba mën a def arrêt retour xëy yore oto ci mbedd bi nit ne la ndax mën ngaa dawal jàng nga an say kayit nga ne ko réew mi de saa amul fit rek. loolu musiba bu rëy la daamaa goo xam ne ni la ca nekk ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll nga di ko dawal ay nit nekk ca biir te yow mënoo dawal loolu musiba bu rëy la. solution yi nag bokk na ca mooy lii ñuy doon problème boo ko wëlbatee rek da ngay am solution waaye bu nu àtte woon àtte bi lislaam ci ku rey doomu aadama te téyoo kon accident yi dana wàññeeku. képp ku def accident ba nit faatu ci te téyoo bakkan bu ne da nga kaa war a joxe téeméeri giléem yaakaar naa téeméeri giléem yaa ngi ko war a dajale ci ñetti at say mbokk war kaa dajale. yaakaar naa chauffeur bu jëfandikoo wut sa xel ak yaradi ko dal la ba nga faat doomu aadama ci accident ba say mbokk lijjanti la téeméeri giléem ba nga fay ko pare yaakaar naa soo moytu ñoom ñooy nungu sa permis. téeméeri giléem yooyu bu nga ko doon xayma ci xaalis mën naa dem ba fukki million ak juróom-benn. kon yow mi def accident ku faatu ci accident bi di góor war nga koo joxeel fukki million ak juróom-benn mooy téeméeri giléem. yaakaar naa loolu bu ñu ko àtte woon ci lislaam ñaari at ñetti at ci Sénégal yaakaar naa yëf yi dina wàññeeku ndax diir bi la may nga dajale ko ñetti at la te yaag say mbokk yéen a koy dajale say mbokk nag duñ la dajaleel ba pare nag di la bàyyiwaat ngay dem dinañ la yëpp wala soo moytuwul ñu nangu say këyit wala ñu jëfandikoo li nga xam ne mën tuddee permis à point. boo demee ci yenn réew yi bu la joxee permis ba pare dañ lay joxaat beneen këyit bu ca toftal jox la fukki point saa yoo defee benn ñumte boo xam ne ci ak yaratu nga ko defee dañuy rocc benn point. suñu rëccee point yi nag ba 10 points yi jeex ñu ruccuwaale sa permis ni la fii ak juróomi at dootoo dawalati kon ñi faatu ci accident yi ñi leen ñaanal yàlla yërëm leen xaalis àjjana ñi nga xam ne ñoo yore daamaa ci kaw tali bi tamit ñi def nànk rek daw nànk dal nànk te xam ne ay bakkan lan yanu te bakkan dafa foor ñu bañ di ko caaxaane ak di ci dugal loo xam ne bokku ci ba ay doomu aadama di ci ñàkk seen bakkan di leen jaajëfal bu baax jox na dig daje ba beneen àjjuma wassalaamu aleykum wa rahmatullah